salaamaaleykum sama mbokk électricien yi j'espère que yéen a ngi am jàmm di leen ñaanal ci gàmmu gi lépp luñ fi ñaan lu foowaay ñaan yal na nangu yal na yàlla saafara yenn jafe-jafe yi yàlla yombal lépp incha allah yal na ko yàlla def donc fonction multimètre bi pour ñi nga xamante ne jotuñu am chance xam ko parce que ñu bëri ñu ngi laq seeni multimètre ak yooyu détail parce que xamuñu quoi léegi fii ñaari fonction yi en fonction de li ngay tester tamit quoi mais dañuy farataal di utiliser ñaari fonction yi maanaam comme bi ak bi donc da ngay brancher sa fil aparté yi fii ak fii ok donc en fonction il faut nga xam lii bu nekk ñoom yombalal nañu ko parce que bu nekk defal nañu symbole donc lii boo bëggee tester résistance gis nga symbole bi mooy en ohm boo gisee genre rond bi lii mooy ohm maanaam boo bëggee tester résistance fil bi fii ngay ñëw léegi courant boo bëggee tester courant continu su ma waxee courant continu mooy courant yi jëm ci batterie ci panneau yi boo ko bëggee tester fii ngay ñëw 12 volts maanaam batterie bépp xeetu batterie en courant continu la bépp xeetu panneau boo koy tester en courant continu la en fonction mën nga ko calibrer ci panneau yi lan nga bëgg a tester quoi mais mën nga ko indi ci fii ci 600 bi wala ci maximum de toute façon dina la génneel li nga soxla ci résultat donc bu fekkee da nga bëgg a tester courant alternatif su ma waxee courant alternatif moom mooy courant bi jóge Senelec daal réseau ok wala sortie ondulée rek yooyu donc mun nga ko calibrer fii da nga koy indi fii maximum bi indi ko ci maximum bi parce que wóorul quoi donc léegi lii mooy symbole am gis nga genre virgule genre kii bi lii mooy symbole booy tester courant gis nga différence bi n'est-ce pas courant continu gis nga tiré la ak point 3 points courant alternatif maanaam courant bi altéré bi jóge Senelec wala bi jóge ci réseau yi wala ci sortie onduleur maanaam 220 jëm 230 et quelque donc fii nga koy xoolee symbole moo nekk nii donc booy tester résistance comme li ma wax résistance fii la booy tester continuité maanaam tey continuité mun nga ko tester fii bu la neexee boo bëggee tamit muy sonné fii ok fii nga koy tester maanaam booy xool ñaari fil yoo xamante ne dafa am fu ñu dem te xamoo nga bëgg leen repérer fi nga koy indi à chaque fois tam looy tester nga bañ a def erreur comme quoi que nga bañ a juum tamit donc booy tester hertz maanaam hertz mooy fréquence courant bi soit 60 pour nga bëgg a xam courant bi nan lay génnee fréquence courant bi quoi nan lay génnee donc da ngay ñëw fii def ko fii ci hertz bi fii tamit moom ba léegi mooy pile yi quoi ba léegi courant alternatif la ba léegi courant continu la ba léegi mooy yenn testeurs yi xam nga day am courant kii batterie 9 volts bëriwul nag mais bon am na quoi batterie 9 volts donc bii batterie comme batterie seen lampe yeeg yooyu noonu ok boo bëggee tester aussi kii nu mu tuuti boo bëggee tester kii nu mu tuuti waaye ampérage bi nga bëgg xam ñaata ampère mooy daw ak yooyu donc mun nga ko indi fii ampèremètre pour boo bëggee xool ñaata ampère la mais boobaa noo koy testé bokkul ak boo yoree pince xam nga boo yoree pince da ngay ñëw rek lonk pince bi nii ci fil bi mais fii boo bëggee xam courant kii bi boo ko degee ci pour xool xam résistance kii bi nu mu sotti ampérage il faut nga teg bii ci benn tête benn tête bii nga teg ko ci fil bi beneen tête bi nga teg ko ci beneen buu fil bi maanaam beneen catu fil bi donc boobu tamit xam nga tam courant bi boobu sous tension la donc il faut éviter donc booy tester ampérage mieux vaut nga yor pince ampèrmétrique bi comme bi ma Père Sakho mayoon jëndal quoi ma wan leen ko quoi boobu bon def naa ci vidéo defaat ci vidéo mais dinaa indi pince boobu noonu def ko ci fil bu am courant teg ko ñu xool quoi nan lañ koy tester donc kon en grosso modo li ngeen war a xam mooy symbole yi d'abord courant continu courant alternatif résistance en ohm ak ampère booy tester kii ampérage
donc loolu la bien vrai que bëgguma woon vidéo bi gudd mais damay defaat benn vidéo boo xam ne dama koy tester ci courant pour ñu xool ok jaa ngeen jëf